rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jiitu mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen nuyu fañ leen daan nuyu muy Daaru Salaam Wanaar ànd ko ak lan seen bu mag bi di Akasa TV BM rek ñoo ngi fii ci armée li Daaru Salaam Wanaar yi fas yéene defal liggéey bi nga xam ne nii moom la Akasa TV def fépp rek ci gox yi fasantikoo yi tey jii Cheikh Moustapha Safi Seck mi nga xam ne moo joxe ndigal li nga xam ne waaye Amdoulaye ak képp ko xam ne yaa ngi aju ci Alaaji Mor Xaw ak képp ko xam ne yaa ngi ci taalibe Cheikh Sidna Ali Seck yi ñu joxe ndigal lan bay armée li nag bokk dëkk fii nag sorol bii ngay gis mooy barabu Cheikh Sidna Ali Seck barab bii nga gis sama gannaaw mooy barabu Cheikh Alhaji Yacine Seck kon daanaka njaboot Cheikh Sidna Ali yëpp fi leen tëdd ak i taalibeem ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen jëlee ci yeneen dëkk yi di taalibe Cheikh Sidna Ali ñu indi leen fi incha allahu rabbi ñu fas yéene ànd ak yéen dugg ci biir dëkk bi dugg ci biir liggéey bi ak ndëkkoog taalibe yi laaj itam yenn nit ñi nga xam ne jógee nañ ci yeneen dëkk yi ak coono yi ñu am ak mbégte liñ am ci liggéey bi ndax ñëpp a ngi ànd ak mbégte kon lépp a ngi ànd ak tawfiix sant rek nan nga tudd nga sant man Babs foo dëkk Maabo nga dëkk waaw foo yëgee liggéey bi ba ñëw fi liggéey bi Alhamdulilah nga ko yëgee kon yow taalibe sëñ Alaaji Mor Xawa nga wala taalibe kan nga taalibe sëñ Alaaji Maabo waaw taalibe sëñ Alaaji Mor Xawa nga bi nga yëgee liggéey ban mbégte nga am ba ñëw ci liggéey bi mbégte dama dugg trop moo tax ma ñëw fi man ndax ban heure nga xëy si man ba ñu nodd fajar salaat kon ba ñu nodd fajar ba tey yéen a ngi fii di lee dóor waar waaw billaay kon yéen mel na ni fi toll boobu kay ñaxi sax yeewoo booba ñax mi yeewoo ko kon yéen a yee ñax mi suñu leen déggee waaw ñoo ko yeggee kon macha allah ñu ngi lay gërëm nii rek lañ doon soxla ci yéen ñi nga xam ne yéen a yor baatu askan wi waaw kay jërëjëf waay noonu la de ñun ñëpp ko bokk waaw jaajëf barki Sidna Ali waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay fay nuyoo waaw mbay mi de moom wax dëgg yàlla sant rek barab bi ñu fekk nii sax de suñu barabu turandoor la man Alaaji Seck lañ ma wax maa ngi jógee Kër Mbay Alaaji Seck Kër Mbay waaw ba dañuy def na at bu jot bu ñu ñëwee maanaam bu ñu ko bayee ñoo koy bale ba mu set waaw wax dëgg yàlla waaw ñu koy bay ba mu set waaw ñu ngi rafetlu nag seen liggéey bi bu baax a baax a baax di ñaanit wax dëgg yàlla maanaam lii nii ñu teewee ko déwén te kenn ku fi ñëw ku ne yal na suñu borom faj sa xaajo te saafara say jàngoro yéen itam wax dëgg yàlla li ngeen nekk ni yal na ngeen yokk ba yëkku waaw ñu teewee ko déwén barke sëñ Tuubaa waaw jërë ngeen jëf la comme ça par exemple mbay mi ban heure nga déparé seen dëkk Kër Mbay ñëw yàlla gëm ne bi may jóg bi may fëgg ñu maanaam boobu ay 3 heures waaw maa ngi jógee ba Kër Mbay am na ñoo xam ne ñu nga jógee sama gannaaw waaw te mënu ma laay wax maanaam ñaata at lay ànd ak ñoom di ñëw fi may takk sama seret kon yàgg na ñaata at xaw ma ko sax ndax bëri na limu na lool macha allah ñu ngi ci sant yàlla bu baax nag te bi nga ñëwee ba tey bi nga fi daree ñëw ba tey mbégte la nga daan am yokkute la nga daan am ñu ngi gën bu baax a baax a baax a baax macha allah léegi nag dañoo dem ba maanaam xéwal yi ñuy def fii nii ñi nga wax ne ñoo woote noonu dañuy convaincre ñiy dem foofu mais dañuy def ne buñ toogee ba bët set dañuy waaxu ñëw fii nii ñamee ci lañ neexoon bi ñuy jullee fii la ñuy salaatu fekk waaw loolu nag ñu ngi ci sant yàlla du suñ jàmba duñ dara loolu yëpp ndimbala yàlla la nag waaw ñu ngi leen di sant bu baax daal di leen gërëm ñu ngi lay gërëm bu baax di la ñaanal tawfeex ànd te sir Baye jaajëf ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar ñu ngi lay fay Baye Sall di la siyaar bu baax dina dalal ak jàmm di am mbégte kontaan gi nga xam ne fekk nañ la fii ci armeel yi ñu fekk la te mu mel ni yaa ngi set setal benn bërëb muy set setal bu am solo boo xam ne tey sëñ Cheikh Mouhamadou Al Moustapha moo ko santaane ci ndigalam waaye mu jógee ci ndigalu xalifa Cheikh Abdou Salam Seck si nga dëkk ci dëkk bi di doomu dëkk bi ban yëg-yëg nga am ci liggéey di am kontaan rek ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndax taalibe moom jëfewul lu dul ndigal loolu moo waral tey ñu dajee fi ak mbokki taalibe yi ak jullit yi ak mbooloom fu waaye bàyyi ko rek ñëw di liggéeyal Cheikh Sidna Aliou Seck gannaaw bi ñu jiitalee yàlla ba noppi di kontaan ci taxawaay bi taalibe yi ak sëriñ bi seen taxawaay ñu ngi kontaan bu baax a baax. maanaam léegi yow mi nga xam ne si dëkk bi nga dëkk damay dégg ne ñeneen ñi nga xam ne jógee nañ ci yeneen dëkk yi di ñëw 3 heures du matin parce que daf leen di fekk fii yéen ñi dëkk si dëkk bi ban heure moo ngeen di jóg yéen di ñëw wala yéen ak ñoom maasandoo di ñëw. waaw taalibe moom jëfewul lu dul jóg leen nag buñ ko waxee mbooloo mi bu ñu jógee il faut am ñoo xam ne dañuy jiitu am ñu ci topp daanaka kon duñ xàmmee ku jiitu ki des gannaaw dañuy jàpp ne maanaam ndigal jog na rek ñëpp jog nañ pour jëfee ndigal loole waaw. macha allah naa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal tawfeex sëriñ bi lay ñaanal Akasa TV BM. maa ngi koy ñaanal Akasa TV BM ñu dem ba am suñu télé bopp boo xamante ni Baye Sall mooy nekk directeur ba waaw ndax gis nañ sa liggéey gis nañ sa taxawaay ndam rek moom nga bëgg ak loo yëkkati sa diwaan su ma eboon na sax Sénégal yëpp di ñaanal taalibe yi ñu yàgg fi lool te wér ak sëriñ bi waaw. jërëjëf macha allah. na moom macha allah Serigne Touba gi kenn du ko ci laajte ndax yoon weeg yëre yeeg jëmm ji wane na ko ñu ngi lay nuyu bu baax Serigne bi. waaleykum salaam wa rahmatulah Serigne Saliou
ñu ngi lay sant bu baax di rafetlu sa taxawaay ci ni ngay doxalee ndax yu ni mel saa bu amee ñu gis la ci kon loolu ñu ngi ci beral sant bu baax a baax ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngatu ci lu wàllu baax yaa ngi koy fexe di ko feeñal di ko yónnee ci internet bi pour mbokki taalibe bi yi nga xamante ni dañoo ne ci biti man di ko seetaan kon loolu ñu ngi ciy jaajëfal bu baax a baax Mbaye jërëjëf. waaw kay sëriñ bi loolu am na solo waaye yëg-yëgu Mbaye bi nga xam ne nii liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko santaane du bisu alxames di liggéey boo xam ne nii ci armée li lañ ko def ak biir dëkk bi ban yëg-yëg ngeen ci am yéen. waaw loolu gannaaw bu ñu santaate yàlla bu baax a baax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant borom sorol bi ci suñ gannaaw nga xam ne mooy Cheikh Seydina Aliou Seck jàmbaari Serigne Touba jooju nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon ne ko Aliou Seck ba ko Serigne Touba laajee ne ko noo tudd mu ne ko Aliou Seck mu ne ko déet waliyu Seck ndax sa cër yi ma xam ne mosuñoo mooy yàlla jëmm jooju tey mooy borom Daaru Salaam liggéey bi nag yàgg nañ koy amal nga xam ne tey jii ku fi toogal Cheikh Seydina Aliou Seck nga xam ne mooy doon xalifa bi moo koy sant waa alhamdulilah ñu bokkoon ci ñi nga xamante ni tey jii seen wayjur muy Alaaji Mor Xawa bokkoon ci jëwriñ Cheikh Seydina Aliou yi nga xamante ni kenn la woon ci kër gi moom la ñoo jël liggéey bi teg ko ci loxoom su ko dee mu yaatal ko ci bokki taalibe bi ñenn ñi ñëpp bàyyi ko ci gox yi fasantikoo ñëw di ci barkelu ngir ëllëg ndax lu baax moom dafa doon loo xamante ni képp ko xamante ni lu baax ñor na la foo ko dig war nga caa dem moo tax nag Seydina Aliou defal ñu fii lii ñu koy barkeloo ngir jëm Cheikh Seydina Aliou. yéen damay dégg ñi nga xam ne ñoo nekk si yeneen dëkk yeeg ay Amdoulaye 3 heures du matin lañ fi ñëw te yéen ngeen dëkk ci dëkk bi ban heure ngeen ñëw wala yéen maasandoo jogandoo ñëw liggéey. waaw xam nga maam lu ñu mel bu amee mën naa ne tey jii du ñëppay teewandoo ci benn bërëb xëy na comme ñoom nekkuñ ci dëkk bi ñi ngi xaw nañu sori tuuti ñoom dañuy profité ñoom balaa ñuy tardé ndax am na noo xam ne suñ ko deful waa dëkk bi am nañ xër goo xam ne balaa ñuy ñëw ñoom dañu fekk waa dëkk bi sóobu ci ñoom nag loolu la ñuy daw bañ waa dëkk bi jiitu ci liggéey bi am na ñoo xam ne sax buñ julee timis rek dañuy ñëw am na ñoo xam ne dañuy reere foofu daal di ñëw loolu moo sabab jiitu gi waaye ñoo bokk lépp ñoo bokk leen loo xam ne ñoo ko bëgg. macha allah barkalla ñoo ngi lay sant ak ngërëm di la ko ñaanal di la ñaanal tawfeex gu ànd ak taysir di bégti yéen ci yéen bu baax di am kontaante ci nangu gi ngeen ñi koy nangul ndax li mel ni li yombul wax ci média waaye nag ñu ngi leen di gërëm di la wax ne looy ñaanal Akasa TV bi am ay ndaw yu dëkk Daaru Salaam. waaye yow moom dama jël Akasa TV waaye yow mi nga xam ne doomu dëkk bi nga te nga yëngatu ci lu baax ndax lii dafa doon loo xam ne tey ci yoon waroon nañ jël astu di la ko jox nga di ko barkeloo ndax gësa mbir liggéey bi gën a yaatu kon yàlla mi nga xam ne moo yor jàmm te di ko jox ku ko neex ñu ngi lay ñaan ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam barkeb Sëriñ Bamba ak Cheikh Seydina Aliou yàlla yëkkati télé bi ak site internet bi ba mu yegg fu kawe sa njort ba lépp loo xam ne tey ji njëriñ la wala loo xam ne tey waa Daaru Salaam wala ñu ngi ko yëngatu wala fépp lu baax rawat na yoonu murit nga mën koo yaatal ni nga ko bëggee yaa équipe bi nga àndal barkeb Sëriñ Bamba. macha allah jërëjëf macha allah kontaan nañu bu baax. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu nañ leen koy waxee woon rek noo ngi toog suñu baay suñu xalifa suñu sëriñ tey fii ci armée yi nga xam ne ndigal li ci ñoom lay jógee faaxee ko fee ci Amdoulaye ñëw fii ci Daaru Salaam Wanaar ñuy liggéeyu armée yi muy wàllu mbay meeg ci aju ba ci biir dëkk bi waaye seen xalifa Cheikh Mouhamed al Moustapha Seck fii ci Daaru Salaam Wanaar lañ mooy joxe ndigal li jógee ci Cheikh Abdou Salam Seck waaye na nga ki toog ak suñu baay ñu koy nuyu bu baax di ko ziar bu baax asalaamaaleykum papa. aleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ngi leen fay delloom nu yow macha allah sunu baay liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu armée yi nekk liggéey boo xam ne liggéey bu doy waar nit ñi den fi di ñëw heure bu ne ñii dafi ñëw 2 heures ñii dafi ñëw ba 3 heures ci dégg-dégg yi nga xam ne mu ngi fi am te saa boo ñëwee yéex a ñëw dëkk ci dëkk bi boo ñëwee da ngay fekk liggéey bi set te ñëpp di waay Amdoulaye ak waay dëkk bi ak waay yeneen gox yi maanaam yëg-yëg bi nga xam ne mu nga am ci liggéey bi ak waajaayu liggéey bi lii rafet nañ njort ne ñu koy liggéey ko jar ñenn ñi Seydina Aliou jaral na leen ñenn ñi Alaaji Mor Xawa jaral leen ñu boole ñaari jaar yooyu kenn ko rek fa sa yaqeen toll rek nga jëmee noonu ndax yëg ne ni ñun waa Amdoulaye bu ñu woote woon bu Moustapha woote ba ñëpp dégg ne woote nañ bés bi buñ dikku di nit ñi dañ ko bay kon kenn par kenn ko ne sa kóodre bopp sa pas-pasu bopp nga ñëwee waaw. liggéey bi maanaam nu mu dooree ak itam fan la jógee ba ñëw dugg ci Amdoulaye. ñun sëñ Basiru Seck moo ñu ko sant waaw moo waxoon sëñ Cheikh Jëbu ne ko léegi yëpp Daaru Naar sëriñ ñu moo ko joxoon Alaaji Yaasin nga mën na ko liggéeyal ci ndigalal Seydina Aliou boobu nag Seydina Aliou moom Seydina Aliou nekkul jamono waaye Seydina Aliou moo ko digal sëñ Yunusa xëy wax ko Alaaji Yaasin xëy xoowaa dëkk bii da leen lañ Seydina Aliou nee na ñu bay dëkk bi rafetal ko te sax nit ñi ñoom sag yi ñoo leen gën a farataal waaye santaane bi moom dëkk ba la woon nañ ko bay rafetal ko loolu moo doon cosaan li nga xam ne la sëñ Yunusa waxoon ci Alaaji Yaasin man nag yàlla mayoon na ma xaas bu toll ni bis boobu man fekk na ma ci dëkk bi bokkoon naa ci mbay ma
biñu bayee ba noppi dañoo dem ca mbaggam jàkka ji ca kaw diggante peron ba ak gablin ba bind fa date bi nga xam ne ci lañu war a bay dëkk bi fikku li yow me waaye léegi nag dem ne ba ci pas-pas boobu rës ba Alaaji Yaasin daan sonn lool ci xoote bi xoote boobu nag ba mu ci sonnee lool mu far ko jébbal Alaaji Basiru ko yow nit ñi am nañ ci yow bëgg-bëgg waaw dama bëgg léegi ngay fareetal mbayam ndax sa yéen sa xas sama ko sant te bëggatu ñu bàyyi ko kon jox naa la ko Alaaji Basiru da ko liggéey moom ak xoo mbooloo mi yëpp tey teewee si ba yàgg xam naa mag dikk ci moom mu woo sëñ Cheikh Diop ci màggal Touba Mbacké ne ko dama bëgg liggéey Daaru Salaam Naar nga yor ko da ko liggéey ndax man Alaaji Yaasin moo waxoon ne sëñ Moussa ko jox Alaaji Yaasin jox ma ko léegi mën na ko liggéey nag te su ma demut nit ñi duñ ñëw te it mag naa ci ndéelu bi ba bëgg yow ngay faree ko keroog man ak sëñ Cheikh Diop ñoo bokk benn néeg ya gën a bëri ci nit ñëpp dem nañ màggal ga man ma toog da ko wéddale Alaaji Njaay keroog safaram boobu moo oo si sëñ Cheikh Diop mu ñëw ba mu ñëwee dama lii ma doon xoolee day jàmm ak salaam la moo ne sëñ Alaaji Basiru moo ne mbayam xabru Daaru Naar ak dëkk ba naa ko fare maak samay bokk ak samay taalibe waaye ñun dëkk bi rëyut ma ne ko sax naa ne ko liggéey boo ko sax naa ne liggéey réew mi yëpp ñëw duñ ca xaj waaw mu ne bisimilah biñu dikkee ci dëkk ba suyee ko dëkk ba ñëpp sawar ci lool ñu génne ay joxi dugub ci jamono bii la bojj ko jigéen ñi génne seen tamaate génne seen dege ñu jënd ceeb maafe lañ ko béyee rek waaw mi njëkk daal maafe lañ ko béyee maafe ba barkeel bañ ko béyee dëkk ba mu set bay yoon xew ba wër si naaliw fa leen liggéey bi amoon bis boobu fa la liggéey bi amoon loolu nag moo ëdd liggéey bi am na laay waaw looloo ko indi alhamdulilah waaw ba tax na tey nii ndax jamono yi nga xam ne daan nañ ko def bu njëkkoon ak nit ñi nañ daan toll ndax ak jamono ji ba tey ak nit ñi nañuy toll tey nit ñi fi na lañ ëpp xewale it fi mu ëpp waaye bëri na lu waay da kañoo jamono la ko may xalal ni mu yombee tey jii yombee ko woon bu njëkk ndax ba ko sëñ Cheikh Diop da bay la xalal gënoon la yomb ca ba ko bàyyam tëdd bi ko sëñ Bakar da bay it la gën a xalal gën a yombaat tey jii bi ko sëñ Moustapha taxawoo itam tey la xalal gën a yombaat ndax liggéey bi mosu ñoo dem ci kenn na ko génneel dara bis sangam nañu bayam Naar kenn koo ne nga fare woon faree fa la ñuy wax ñëpp ña war a dajale xalal ña war a xuti mat ña war a dem togg doon a togg nii lañ ko defee kenn xambut kenn sëñ Moustapha wàccul lalam ba jëm fenn man wàccu ma sama lal jëm fenn dañ ko yëgle lañ wàcc te buñ dikko doon it nit ñi bay ko wóor nañu ndax man bi maa ñëw maa ngi fekk mbayam fële dana leen ci bunt bi ba romb xaajal kon bu jikko doon nit ñi bay ko kon nit ñëpp bokk benn pas-pas ak benn yéene ak benn bëgg-bëgg ci liggéey bii waaw ñu njëkk a ñaanal waa am na lay waaw ndax ñun ñooñu sagal ñooñu suturaal liñ bëggoon ci liggéey bi ñoo fi njëkk ñoo fi mujj ñoo dajale seen xalal ñoo dajale seen mat ñoo dajale seen ceeb ñoo dajale seen dara waa xam na lay gi yàlla taxawu leen taxawu Daaru Naar ba mu taxaw bi jaay nabil Mustafa ñun waa am na lay seen gune yaayu sagal suturaal ndax bi ne bu ne sëñ Moustapha mooy liggéey bii Moustapha man da fop sax genn ñax sànni man manuma ko loolu yëpp am na laay ñu ko defal matt mi dana des te ñoom ñoo ko taxane te kenn fayut kat ci seen cooba rek bopp ñoo dem togg ñoo def lépp lu ñu doon bëgg a def ñoo ko def fii lañ fanaan am na sax ñu fanaan ci ëtt bi di lu galawal démb sedd kon balaa ñoo ñaanal kenn ñaanal alhamdulilah ba bu fekkoon fa ñoo jóor ñu jóoral leen dara sax ñeneen waaw ñu ngi leen a gërëm bu baax nag te nag lii gërëm alhamdulilah gërëm dëkkumaan lu ko raw ndax ku dëkk alhamdulilah ak ku dëkk Daaru Naar kenn ko ne xam na fi bàmmeel boo xam ne yaa ko war a bay ba kenn ko ne boo ci defoon la war kenn du ko yëg kon ña nga xam ne ñoom xamuñu fi benn bàmmeel te wallu suñu ñoom lañ gën a gërëm ci ñëpp waaw am na ñoo xam ne fii leen bët setee waaw am na ñoo xam ne fii leen bët setee dëkkuñ Daaru Naar dëkkuñ alhamdulilah xamuñu fi benn bàmmeel pas-pas fi leen fi indi ak bëgg-bëgg ñooñu itam ñu ngi leen a beral gërëm beral leen te ñaan wax dëgg yàlla te li ma leen wax nii moo ne sama xol waaw jaa ngeen jëfale ak lan macha allah di kontaan bu baax xanaa Akasa TV gi rek ak ñun gone yi nga xam ne ñoo ngi topp liggéey loolu mooy Akasa TV waaw yal na yàlla gërëm leen te liggéey bi yàlla na ci lay may ndam jum ak jaawale yàlla na ngeen ci mucc ñu mucc ci musal ci mboolem jullit yi jum ak jaawale xam nga seen machine yi ku ci jum ba ci man mi da wax nii su ma ci jumee def naa lu rëy
kon yéen ñi nga xam ne yéen monti itam wax ji yàlla na yàlla musal ci jum ak jaawale da wax ji ngeen ci dégg xam ne warul jàll itam da ngeen mën ko effacé na effacé wu waxoon naa fi barki démb na wax joo xam ne sax moom mooy dëgg ci man mooy Sénégal yi ma xamul morom ah koo xam ci réew mi da ko naw Sénégal jur na kemem mbaa ma am taale boo xam ne kemem la ah xool leen fi ne nii des jëmm ji sama jëmm ji sax xel mi jot na ko sama xel xoolal ba xam gis nga moromam Sénégal ci réew mi déet waaw te koo fee dende leet naan kii di xamul morom Sénégal jur na kemem wallaay wér na ba te jur wala mu jur taale boo xam ne kemem kooka ngay naw la wallaay wér na kon kii moo da ci amul morom borom soror bi amul morom waaw amul morom waaw am na nag alaaji bisir mu ne mbër su la réeree seetaan ñam daane woon su fekkee fa nga naw ne alaaji moo ab ponkal la woon mbër mi ko daane woon ah ak keneen koo ca mën a teg moom laa ñemee tudd nag ndax moom waaw xam na ñeneen ñoom daane ñoo xam ne alaaji moo war a ëpp doole asalaamaaleykum jaajëf macha allah waaw jaajëf ñoo ngi bég bu baax tey kontaan li nga ko waxee noonu rek la demee ndax Cheikh Alaye Yacine kenn du ko jaawale ndax moom doom la Cheikh Sidina Aliou te ko dégg fu ne rek di nga xam Serigne Basir mi nga xam ne waaye Touba ak Bawol dañ koy woowee Njomb Saloum ndég melokaano macha allah moom it kon Cheikh Sidina Aliou la kenn xamul kon daal lu mu doon yàlla nañu suñu borom yàgg waaw amul morom daal asa jërëjëf papa ñoo ngi ziar si jëwri ñu ngi lay nuyu bu baax ma lay delloo ziar bu bëree bëri kontaan ci ni nga doxalee affaire bi ne programme bi moom ñun amuñ lu dul lii yëg-yëg rek murid moom ndigal rek la ñuy déglu kon yéen fan ngeen dëkk ak fan ngeen ñun ñu ngi jógee mbëlëb nan nga tudd Mortala Wilane waaye nag sin lépp moom Amdoulaye la moom waaye maam ginnaaw bi ngeen amee yëg bi nga xam ne ni yëg ngeen ko muy liggéey bi nga xam ne ni nan ngeen ko waajale mbégte bu bëree bëri nag kontaan si tamit te lépp loo xam ne def nañ ko fi rek xeeb nañ ko sax te dégg nañ ne yéen waaye Amdoulaye moom da ngeen ñeme yéen moom 1 heure wala 2 heures ngeen fii ñëw pour ne ci armée di liggéey waaw 2 heures du matin 1 heure du matin dañ koy ñëw fii waaye nag dañuy dem ba xam ne affaire bi du ñun rek ñoo ko waree am ñu bëgg da si mosal nit ñi ñu ne ñi 1 heure 2 heures gi daa sori nañ la bàyyi ay 3 heures jàpp 4 heures yooyu kon 3 heures du matin ngeen ñëw ko fii ba tey ban heure ngeen déparé seen dëkk ñëw fii ñun suñ dëkk 1 heure du matin 2 heures lañ fay quitté bu def suñ programme ba pare balaa ñuy yegg si fii day nekk 3 heures du matin pile ñu continuer macha allah ginnaaw bi ngeen ñaata at nga yàgg ñëw fii nii di ko bokk ak waaye dëkk bi liggéey xam naa nag man xale laa waaye lu mu gàtt moom 6 ans wala 7 ans yi moom maa ngi si yoo xam ne nag depuis xam nga gone moom boo nekkul boo doonee gone rek am na yu bëree bëri moom da nga am joti dem am yoo doo am jot waaye nag moom depuis boobu ak léegi moom amul benn jour bu may retard chaque année maa gaay la ba mu jeex. noo gisee yokkute liggéey bi nga xam ne nii bu njëkkoon ba ngeen ko daan def ak jamono bi par rapport sa 6 ans si gannaaw ak ren. boobu ak léegi wuute na ne xam nga jamono ji moom bëri na ñoo xam ne ndigal li moom foo jógee yëkkatee ndigal moom ñëpp si jongante ba mu jeex taal. ndax dégg naa murid ndigal. waaw loolu moom dëgg la moom. gaay na jëfee. ndigal rek. moo tax Cheikh Mountakha. waaw yàlla na fi yàgg te wér. saa bu ko joxe. ñëpp ay jëfee loolu. kenn du toog. waaw maa la ko wax. kon jaajëf kontaan nañu ba sëriñ bi. merci beaucoup kontaan si yow lu bëree bëri. di nuyu suñu sëriñ Baye Cheikh mu Amdoulaye Baye Cheikh Bamba. macha allah jërëjëf. ok. sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. sëñ bi ñu ngi lay fay di ziar mboolem ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp di sant bu baax rek di gërëm xam ne lii rek lañ am ci yoonu Sëñ Tuubaa yi gars yi dañ ne jaamu leen yàlla mu yërëm leen waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa mu gërëm leen liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy jaamu yàlla jàpp nañ ni ku ci nekk rek boo amee ngërmande moo gën yërëm waaw incha allah. waaw ginnaaw loolu fan ngeen jógee ak fan ngeen dëkk ba ñëw mbëlëb lañ bàyyee ko mbëlëb nan nga tudd Abdou Diop. Abdou Diop da ngeen bëgg ceeb noonu macha allah yëg-yëg bi nga xam ne am ngeen ko Cheikh Sidina Aliou yëg-yëg bi nga xam ne moom ngeen am tim ci sëñ Alaaji Mor Hawa ba xam ne tey jii nii tey Cheikh Mouhamadou Moustapha joxe ndigal li ñëpp daal di riit ñëw fii Daaru Salaam Wanaar te dégg na ne yéen ñi nga xam ne da ngeen jógee fu sori yéen ñi nga xam ne ay 3 heures du matin 1 heure 2 heures ngeen fi ñëw ban yëg-yëg ngeen am ci liggéeyu Daaru Salaam Wanaar bi nga xam ne mooy Cheikh Moustapha di joxe ndigal liggéey bi daal yëg-yëg bu fort lañ ci am xam ne ndigal rek moo ñu tax di jóg ab murit fu mu mën a nekk buñ ko wooyee ci ndigal ak lu mu métti ak lu mu sori day bàyyi lim nekkoon mu dem ci di ci sàkku ab ngërmande képp moo ñu tax a jóg ak lépp lu Seydina Aliou santaane ak mboolem njabootam ñu mën ci taxaw niñ ci bëggee taxaw ci taxaw bu rafet ba lépp loo xamante ni santaane na ko rek suñ loxo nekk ci biir
moo ñu tax heure bu ñu yeewu rek baax na bu doon digg guddi la sax dañuy ñëw ngir liggéey kese Sëñ Tuubaa moom yoonam bi liggéey kese lañ ci sàkku mboolem murit foo mën a nekk bu ñu wootee war ngaa mën a dem kon dañuy sant bu baax rek di sant ñi fi ñëw ñëpp di baax di ñaan suñu borom avancé la ko ci kanam a kanam ci barki Seexul Xadim ba lépp loo leen ci naal rek suñu borom yóbbu leen fa am na lu baax moom day yaatu rek incha allah jaajëf ak sa kon jaajëf ñu ngi lay gërëm di la ñaanal tawfiq gu ànd ak taysiir waaw góor